République est-ce que xam ngeen lu mu def bi mu demee Bakel dañ ne les président conseil départemental yi ànd ak maire yëpp dañoo daje ne bu ñu sañoon nga ñëw ñu yóbbu la nga gis li xew fii may wax ak yow ils sont très en colère parce que dana leen loolu du ma ko mën man daal bàyyi leen ma comme léegi am naa roppalaan ba may wut nguur gi nag aw ma woon roppalaan waaye léegi comme am naa roppalaan léegi avec une bonne machine à café yooyu yëpp ci kaw bàyyi leen ma rek ma nekk ci kaw survolé ñu may toppatoo ci kaw su ma paree delluwaat sama dëkk. Sur tous les plans. La situation telle que décrite est assez difficile. Ouais. Mais il est submergé. yow daal da ngay sol say super saaw fenn daal fenn simis fenn di wër rek di du rek. ci yàlla moo mën a bind te mën a sàkk. dernier chance woo naa la ñetti yoon dernier chance bàyyil fen. astafurlah. dernier chance bàyyil fen. dernier chance bàyyil sos. dernier chance bàyyil di foowee sa xel mi. dernier chance bàyyil dof-doflu. dernier chance nekkal nit yàgg baax nekkal nit yow moom nekkatoo yàgg baax yàgg fen nga. parce que dangaa mën a fen sa waay fen yi ngay fen dafa ëpp de man yow boo xanaa booy fen yenn fen yi sax nga seet ci yàlla ñi nga bëgg a continuer daal xale bu ndaw sa waay boo waxee rek ñu génne say fen tegal la. soo waxee rek ñu génne say fen tegal la te doo si rus dara yow ñi la toppoon sax commencé nañ di la woon ginnaaw ndax sa fen yu rëy yi nga yaakaar ne nii nga moom di nga ci am carrière politique bu baax sa fen yi ngay continuer nii baax na ba jàppee ne ay fen mooy tax sénégalais yi gëm la di sos di dajale mooy tax askan bi jox la bopp yaa ngi nax sa bopp gis nga lañ la joxoon ci bopp akus néew mooy jamono yi ngay jéem a wax dëgg mais ba nga tàmbalee sa sos yi ba léegi nit ñi dañ laa woon ginnaaw. te loolu mën a goo ci xam dara léegi xam nga élection présidentielle yi am na lu ñu la woon élection législative yi di ñëw moo si topp yow assemblée nationale bi incha allah rabi doo fa teg sa tànk pour askan bi gën laa woon ne la génn nañ ci yow mënoo leen gëm yàlla ngeen bàyyi seen yi caaxaan yi ngeen di def da ngay mën a taxawee publiquement àdduna bi yëpp di gis président dem Bakel ñu vidéo yi jàll sénégalais yëpp gis nga ne président ci kaw avion am la toog wàccul sax. mais kii kan lay waxal ban président lay waxal nee na ñu ne ko ñu wàccal nga dugg si biir askan bi mu ne déedéet bàyyi leen mooma toog fi yow kii moo mën a fen yow yaa fekk loolu yow yaa fekk bi biñ ne président wàccal mu ne du wàcc man de waar naa nag am na boo ko def sa yaram dafa war a daw sax boo ko waree wax nga xalaat ne ñi lay seetaan ay dof duñu ay dof ñun ay nit lañ tey tamit ñu ngi yor ay bët di xool daal vraiment yow da nga gis lu ñu gisul wala nga dégg lu ñu déggul wala da nga ñëw ëpp information ba war a xam lu ñu xamul président moo toog si avion ñu ne ko wàccal nga ñëw saabanteeg askan bi nga gis réalité bi mu ne du wàcc waaru naa de dëgg yàlla waaru naa trop waaru naa trop man moom yow sama waay yow dag maa dépassé moom yow sa niveau bi nga egg nii instant bi man foogoo mën a woon di nga egg fii moom jàppoon naa ne sax di nga nii mais yow niveau bi yow saa yoo génnee wax lu dul dëgg saa yoo génnee wax da ngay sos saa yoo génnee wax da ngay meew doo wax dëgg yow tàyyi ngaa wax dëgg ci sa àdduna nga yaakaar ni lii mooy carrière bi nga ñu fas yéene présenté daal yow mooy carrière meew ak sos ak kàcc loolu nga ñu bëgg a présenté comme carrière
ay ci ñu dem fekkee nag yaakaar nga ne sénégalais yi dañoo dofuñu jënd jàpp ñu boo fi jéemee dof-doflu di jéem a wax lu amul dañ lay fenloo publiquement te lii dara gënu koo ñaaw nag dangay wax léegi ñu weddi la léegi ngay fenal président bi naan dañ koo wax wàccal mu ne du wàcc parce que xaw ma bàyyi leen ma toog si avion bi rek mu wër daal man daal bëgg a wax xaw ma nu ko mën a waxee daal xam nga rek barke yàlla dafa am loo xam ne daf ma tënk maanaam daf ma tënk billaay dafa ma tënk yu bari duma ko mën a wax parce que ay kilifa dañ may seetaan te président Bassirou Diomaye président Sonko nee na ku saaga boo ko si moom mais am na ñoo xam ne dañoo mérito sawaay nga ñaanal leen parce que yenn xeetu réewande yi dafa war a jeex quoi toog sa journaliste yi wër la rek ngay meew di dajale rek nga yaakaar ne lii daal dañ ko ciy ba duñ la ci ba boo fenee rek ñu fen loolu après mu jeex. gouvernement bi yàlla seede na ne bindoon na tur yi si war a nekk wallaahi xasit comprendre ma. Sonko man ak moom toogoo nan ñu bind programme 2024 gouvernement bi war a Sénégal. programme. maanaam gouvernement ministre si war nekk man mi ci laa bokkoon. yow da nga war maanaam yow bu da nga war a. maanaam jamono boobu laa maanaam bi ma ànd ak moom laa la wax. léegi ministre lan nga naan ministre bi maanaam diine ji laa waroon a jël moom la ma proposé woon. gars yi man kii moom dama ko commencé bëgg moom vraiment dama commencé neex daal moom léegi yow président Ousmane Sonko maanaam yow da nga waroon bokk si ay ministre am jamono yi ngay ànd ak moom te nee na ministre bi yor affaire ministre bi yor wàllum diine lan mooy loolu lan mooy ministre bi yor wàllum diine man ko xam ministre bi yor wàllum diine ci gouvernement bi wax ma kan la moom dama daal man Bara Dolly daal neex na ma trop ay taay réew mi dafa neex trop maanaam neex ay git Sénégal neex actuellement nii ni mu koy yégee ëpp na daal xam naa ni mu koy yégee noonu ngeen koy yégee yéen tamit mais ëpp na ministre bi yor affaire wàllum diine lan mooy loolu ko loolu de gisaguma ko xanaa bu amee tamit yëguma ko de wàllum diine waaw boo leen xamee ministre bi yor wàllum diine ngeen wax ma ko si commentaire yi boog ngeen gaawee ma man xamuma ko di maa xamul ban ministre lañ dénk wàllum diine moom fi mu toll nii waaye yow lañ ko bëggoon jox de yow de xoolal honorable sax dootoo ko dégg waxuma la ak monsieur le ministre nag wàllum diine yàlla baax na. Donc on a reçu des ordres à savoir, comme le président est à Bakel. Oui. On doit bloquer. Si le président est à Bakel, nous, on ne doit pas être à Bakel. C'est ce que vos supérieurs vous ont demandé. Dites à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel. Mais rien, je suis arrêté. Parce que tout simplement, je vais à Bakel, je suis arrêté. boo sañsee ba yàqu xam nga da ngay réew nga naan sa ñaari takk sa sën muy daw moo tax mani yow rugi foo jugee moo tax mani yow rugi foo jugee moo tax mani mu ne ko duma la wax fu ma jugee mu ne danga naan gullu danga naan gullu naan sa ñaari vodi takk sa sil rek muy daw le 17 le 17 le 17 muy le 17
le 17. 17. 17 Sénégal la. Ah, le 17 bi. Le 17. Le 17. 17. le 17. Ah, le 17 la. Le 17. mooy le 17 boobu noonu. La date des élections législatives est ainsi fixée au dimanche 17 novembre 2024. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur. fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan. fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon. waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi nag ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat tàmpaŋub. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.